kon ku wóolu sa bopp ni da ngay def ni El Hadj Diouf ñu naan le violeur ay booy yi di topp ma naan le violeur. mais moom bañul wuyu ji maître. may ma Yves. mais bañul wuyu. bàyyi ma continuer ci débat yi. mais bañul. naa tontu sax yow bàyyi ma damaa ramassé ñëpp. non mais bañul nangul lool rek bañul. Yves waxuma daa bañ kañ laan dafa bañ. moom da ne nañ dindi immunité parlementaire moom bañul. Yves néew ma dafa bañ dama ni ku wóolu sa bopp da ngay def ni l'homme du 23 juin. dañ naan da nga violé xale bu am mineur nga xam da nga war a dee ci kaso France yi nga ne ñëw naa fan laa ko violé gisuma sax ay cëram ñu def test ADN yi mu ne dafa laal sama cuisse gauche ñu ne ko jógee fële ngeen baal ma bëgguma sax moom boobu commandant bi enquête dafa ne ma yow da nga waroon yegg ci moom benn yoon kii dafa yabaate ma ne ko rek man dama yore ñetti jongo ma nag te man xiif ma nag jigéen nag man boo ma bëgg jigéen dama koy takk man am naa gëm yàlla xam ni jigéen jabar yàlla koy yor nayuma tiituma boo gisee jigéen boo bëgg dama koy takk xam ni yàlla yoon ñëpp macha allah duma ñi am Sonko benn rek nga ko ëppale ñaar la yor de moom. bu ma disturb si yéen Sonko nga dee liggéey wala lan di ngeen ko ragalee bay pat yi boo dee ne moom lañ nga àndal am ne seen sago bi nànk-nànk lan la Iba sa jogo ma jéega war a gën a fari di Sonko waaye am leen fulla waay ndax boo demee sa waa kër naw la ñëpp a tàppale Sonko presque plateau yi dañuy bañ booy saaga leen parce que booy xaji Sonko yi ñu ngi saaga fi mu nekk boo demee ay xaj rek la am nag saaga ay chien de garde non mooy booy saaga ñu tegginal wax ji nag ñi saaga laa ko de ñi bokk Sonko di saaga lu ñu ay xaj mais wóor na ma ni li may wax ni en direct nii lu ñu nekk ñun ma koy saaga yi gën a bon mais ñun kenn duñu saaga waaye ma ni parce que yow doo homme politique yow doo leader politique yow doo avocat international yow doo ancien ministre yow doo honorable député yow yëpp nekkoo ko Yves yow yëpp dama cee jaar kon damay assumer saaga yi ñoom di leen dund ba dee seen ndey li may liggéeyal mooy saaga nañ ko seen ndey loolu léegi seen kër bàyyi bàyyi naa ne ko dañuy saaga rek saaga yaa ngi dal xam naa ci direct réseaux sociaux yi yooyu yëgalu ma 23 juin xam nga Sonko fan la nekkoon le 23 juin bloc fiscal tegal ay tànkam taal climatiseur am nga booy marchand ambulant yi mu ñoo ñëw fekk sama l'homme du 23 juin buntu assemblée ñuy manifester booba moom li ko intéressé mooy jaay suuf ci suuf bi système boobu fi nekkoon kon moom bëggutoon système boobu daanu ak baa xam lu bëri ci moom ma porte plainte damay commencé par deuxième kii bi alternative bi bu xale bu jigéen bi lay commencé soo ko mujjee ci Sonko bu dee xale bu jigéen bi day fontu bu dee ko yabaate la ko bëgg a toroxal Sonko la lépp ci kawam lay këpp c'est clair dégg li ma la wax bu fekkee ni Sonko ci boppam liñ ko tuumaal moom la bu yeboo xool Pastef kan la fa yaakaar dégg ko parti bi xam ne c'est fini ndax Sénégal kat violeur du ko yore xam nga ki ñu waxoon violeur moom bu doon violeur laaj ñoom moo taxaw Sénégal damay laaj Sénégal bi nekk ñoom loolu lañ ma yéene woon waaye yéene nañ la borom a ci fanaan attention ci yàlla tooñ baaxul de keroog bi muy déposé plainte bu Mamour Diallo contre Sonko dañ ma wër Guy Marius Sagna ànd ak booy Sonko yi daal violeur ci yéen ñu gis ko waa tey jii de yàlla borom kun fa yàkkun allahu akbar ay tooñ du gàllaaj tey jii ki ñuy wax violeur xamuñu moom la xamuñu du moom yow génn nga fii benn texte fu ñu ma bind def condamné pour viol gisoo ko fi violeur gisoo ko fi kon dama bëgg ñu ànd xam ni boo tumalee ni dara te du dëgg suñu borom dafa bëgg doomu aadama ndax sama turandoo nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam lu mu bind doomu aadama ko ci gënal moo tax doomu aadama boo ko defee dara du fait divers doomu aadama nga tooñ ko du fait divers sëriñ Tuubaa sunu sëriñ neen sama sëriñ sama xarit sëriñ Moustapha Alakaram man koy nuyu sama sëriñ Sidi Mbàkke sëriñ Abdou Mbàkke sëriñ Modou Mamoun sëriñ Gaawaan borom dërëm a ngërëm maa ngi leen nuyu sama xarit Tuubaa yëpp mu ne la 100% bi rek maa fi taxoon du ma màggali parce que du ma hypocrite dafa corona woon man maay wax dëgg ci réew mi ñii di ma saaga man leen ba yeboo na ma bëggee Tuubaa yi bëggee leen ko Tuubaa sax bu ma dee yàlla yéex Daaru Salaam lañ may denc
mais ma taxaw du ma hypocrite ma ne corona naa xam naa li corona ñu ne corona amul El Hadj Diouf day def buzz waaye corona baa ngi ñëw ba ñax bu baax bu ñu ma déggaloon xëy na jeexoon na fi bu yàgg waaye Sénégal dafa laaj ba jeexoon na fi bu yàgg waaye Sénégal dafa laaj ba amee El Hadj Diouf yu bëri yuy wax dëgg ñeme dëgg pour sauver réew mi ñenn ñi dañoo ragal ñenn ñi dañoo naafeq ñenn ñi moom seen bopp yi kopp ci nekk ay dof pur lañu mais yow li nga wax bu fekkee ni Sonko moo ko def moom na tàggu politique te nag soreetul ndax dégg naa assemblée dañ ko alxames bu ñu levee immunité parlementaire bi lu waaye doon jaay mu lamb soit moom lay nekk daf tas si day am moom àla kulli ali soit sama gars yi dof yi ñenn ñi jeexam ñoom ne nañ pare dee pour Sonko moo leen gën ñoom daal seen yaay loolu leen jural ñu dee pour nit nañ dem dee te tere Sonko day ko yóbbu bu ñëwul parce que mën naa bu ñu ma ooyee 10 heures levée immunité parlementaire 10 heures 5 ba mu wujji ay waxin la maître tey ko def léegi maître s'il vous plaît juste une question non Ibrahima xam ni ku réseaux sociaux yi nekk sa baay nekk sa ndey di la jox aji reer ndékki nga di ci xëy ñu di la influencé daf nga ndax xale bi ñu génn photo bi réseaux sociaux yi la aram noonu awa caam lépp lu ñu wax fen la sos rek Bougazelli fekk ne ko ay milliards nangam bi pourtant Bougazelli section recherche fi moo def enquête bi fi Sonko waroon a dem pourquoi ngeen nangu bu dee Bougazelli Seydina Fall ñu wax ci moom dossier ba mu génn ci presse bi yëpp waaye bu dee Sonko kenn waru cee wax waxuma yow damay Sénégal lay waxal du polémique ko ma yow dañoo jéem a convaincre Sénégalais yi bàyyi ma tontu mënoo nax Sénégalais yi donc fait divers amu fi ensuite duñu bàyyi problème privé mu mel nii impliqué un homme politique ko war a laaj réew mi ëllëg ñu prélever lu ñuy wax sperme ci xale bi jigéen bi moom li ma doon def mooy dem ni man de damaa clean ñëw naa avant ñu koy oo sax dafa war a def man damay ñëw damay dem au commandant bi wut ni waroon ni ko dama bëggoon nga ooma ma gaaw ñëw léegi sal sama der comme il l'a dit c'est scientifique professeur wax na ko il faut que ñu nangu la science est objective la culture relative alors kay bu boo jàngee gaa léegi nag ñun lii mooy lan naa fekk gi fu mu jëm dama ni kulli ay bët ak xujj ay bët teg lépp ci réseaux sociaux yi nekk tapet yàlla ñu ci yàlla musal aussi toog nekk ab yambar boo xam ne intellectuellement tu es handicapé ndax mënoo comprendre dara dañuy naan sa yuur gi dox sa kaw maayin gëm loolu ne la mën nañ porter plainte contre Mamour Diallo ki yow doo agent judiciaire de l'État nga gëm ko xamoo dara ak bëri ay non di affaire privée la loolu bañ Macky Sall man xam ngeen maa gën a wex ci Macky Sall mais lu yónnee Macky Sall ci jigéen bu ñëw ni dañuy yegg ci man waaye lu yónnee Macky Sall ci El Hadj bi ñëwoon dafa yegg ci benn jigéen parité loolu amul dafa def ci dafa ma test ADN ci guddi gi minuit lañ ba dafa test ca la waxee ne laala koy wax dëgg yàlla séquñu dara dafa raay sama poche gauche ma cuisse gauche loolu la ma accusé yow gis nga affaire bi gis na ko awul fenn foo ko violé pourtant ñun ñaar rek mbiri jéem porte maillot ay 12e étage comme 10e étage guddi 21 heures man kenn ak ndaw si bu seet sama yaayam yebal ko ci man waaw xanaa koo koy mënoon naa yegg ci moom maa ko ëpp doole te xëy na bëggoon na loolu la wut si woon sax pour bu génne dama ko forcer tëddoog moom mais nit doo yolom gañoo kilifa man dañ ma doon wut jour boobu nga boobu noonu Barthélémy Dias ma ngoon prison Dakar Malick Noël Seck te Barthélémy Dias ba su ma fay dërëm comme Bamba Fall comme Khalifa Sall bu njëkk man peuple bi laa fi nekkal d'accord maître kon kii bu ne fait divers la famille am na lu leen metti Sénégalais am na lu leen metti nee na nañu waroon bàyyi ci yeneen dugg ci corona bañ a wax loolu parce que arrangé wul candidat am. dama ne ñu bàyyi justice mu def liggéeyam pour l'instant. bu ñu demee nag voilà rek dégg naa li nga wax. bàyyi justice mu def liggéeyam. Seydina Fall Bougazelli ku ci waxul ci Sénégal yëpp. PV yi dañ ko doon génne te pourtant APR na bokk
naan Bougazelli la def jàpp nañ ko nangam ci ay milliards te moo ak juge moo enquêteurs yi gendarme ñoo fa nekkoon man naan dafa bëgg a neexal kii yëg ñu bàyyi leen maag lu dañu sosal ko fa te Bouga deful dara xëy na lu tax ñu ba teel ko bàyyi mooy lañ ko doon jiiñ ñëpp bañ demee ba ci biir mais il est présumé innocent nag mais pourtant moom moo may wax noonu moo Ousmane Sonko ak ñenn ci opposition bi dañoo seen gars yi da ñoom dañ leen di bàyyi benn ñooñu amuñ droit am présomption d'innocence comme Bougazelli la tudd Seydina Fall APR la nekk buñ ko sosalee wala ñu jiiñ ko dara rek il est coupable bu dee Sonko la nag buñ ko jiiñee dara complot la waaye léegi ba Sénégal léegi ñun lii mooy lan naa fekk gi fu mu jëm